xam nga unku am na ñuy laaj ndax unku baax na ndax unku wóor na ci kër ndax mënul indi ay gàllankoor ndax ñi jàng science dañ leen di jàngal souvent di unku dara newu ca liñ ciy wax wérul naan unku dafay indi yenn jafe-jafe ci wér-gu-yaram waaw scientifique yi moom loolu lañ gëm loolu sax la ñuy défendre ne unku amul tooke. xam nga unku day xobbeeku mooy dafay muer yéen ñi jàng tubaab waaw comme li jaan di def day summi mbubb mi mu yor der bi mu yor am der bu bees léegi moom unku moom bu dindee der bi bu màgget bi day am bu bees waaye day lekk bu màgget bi waaw ñu ne lim ciy jublu mooy ferñeent yi nekk ci der wa nekk ci biir yaramam waaye nag tooke yi nekk ci dara wet day nekkat ci biir yaramam bi loolu rek benn défaut la ci unku am na yenn nag yi nga xam ne unku dana ko def comme nga gis unku nga jël dàll rek dóor ko genn nga dagg nga dem sa yoon yaakaar ne dee na fekk deewul ma da continuer dem yoonam parce que dóor bi nga ko dóor daggul genn gi de unku bi moo naju moo nal yaram moo naju moo contracté bokk contraction yooyu boobu mu def rek moo dagg genn ga waaw loolu daf lay jéem a divertir da lay nax pour nga yaakaar ne dee na fekk deewul unku tamit dafa bokk ci ñu tuddee animaux à sang froid animaux à sang froid mooy xeetu mala yooyu nga xam ne fuñ nekk rek dañuy jël yëgooru bërëb boobu ñu ne température bi fa nekk maanaam buñ nekkee fu sedd seen yaram mën naa sedd buñ nekkee fu tàng seen yaram mën naa tàng kon loolu yëpp dafa nekk ci unku li ñuy défendre ne unku dara newu ci unku c'est un animal inoffensif du defee dara newu ci amul jafe-jafe dañuy wax ne amul dangar dëgg la unku amul dangar waaye unku am na ay yeneen took yi ñuy tuddee agent pathogène amul dangar waaye am na yeneen yi ca nekk te yooyu nag dafay dëkkaaleeg moom daanaka moo tax unku boo gis am nay took yu nekk ci biiram unku boo gis porteur sain la porteur sain mooy ku amee feebar bu dee ci nit sax dañ naan doo ko wàllee feebar bi mënoo ko wàll kenn porteur sain nga waaye bu dee ci unku moom dangay wàlle gi nag mooy nga naan ndox mi nga xam ne unku laal na ko wala ñam bi nga xam ne unku laal na ko kon lekk gi nga xam ne unku laal na ko mën na la jox li ñuy tuddee protozoaire wala naan wala dara rek lu génne ci unku rek wala unku ci bopp tab bi ci ndox ma rek mën na la jural li ñuy tuddee protozoaire te protozoaire lu mën a wàlle la mën na sax faat nit waaw waaye unku dana joxe ay virus mën nga naan ndox wala ñam bi nga xam ne unku